salaamaaleykum mbokk yi juróom-ñaari waxtu nag moo jot ci seen télévision nationale tolloog waxtu wi nga xam ne ni ci la ñuy baaxoo di teew fii ngir dégtal leen xabaar li ci gën a fës ci njëlbeenu xabaar yi dañ cey jàpp ndaje moo xam ne nii kilifa yi ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu ndox mi dañ ko doon amal ngir waajal nawet bi ndax dañooy jàpp ne saa su bët sebbee léeg-léeg itam ndox mi day taa mu am waame woo xam ne nii day indi gàllankoor ci dem beeg dikk bi mu nekk loo xam ne nii itam ay tolof-tolof lay doon ci jaam ñi ay tolof-tolof lay doon ci seen alal ay tolof-tolof lay doon itam ci seen dem ak dikk loolu nag moo waral kilifa yi ne foog ñu teel ciy jóg ba tey itam ci wàllu xabaar am na ndaje moo xam ne ni dañ ko amal ca bëj saalumu Sénégal loolee nag lañ ci jublu mooy fexe ba lépp lu jëm ci yenn ndaw ñi seen wàllu xëy am ay ambassadeurs yu jóge ci ay bitim réew ñëw teewe ko ak ay kuréel yoo xam ne ni dañuy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu xëy ndaw ñi ngir ñu mën a seet nañ leen di gën a mën a jàppale taxawu leen ba lii doon seen nas yi ñuy nas ñu mën leen cee jàppale ñii nag doon nañ ñoo xam ne ni ay gendarme lañ doon ay doomu Sénégal ñu sol itam gendarme war a dem itam ca bitim réew ci turu itam mbootaayu xeet bi waaye itam yóbbu fa raayoo Sénégal ngir ñu mën a dem nag gëñ leen di waajal ak doon leen tànn doon leen yëpp seen kilifa nga xam ne itam bokk na ci kenn ci ñi jiite gendarmerie doon na waxtaane ñoom xamal leen wan melo lañ war a mel ak lan lañ yaakaar ci ñoom niñ ko waxee ci njëlbeenu xabaar yi xam nañ ne incha allah dëgmal nañ nawet bi yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm léeg-léeg itam bu bët sebbee ndox mi daanaka dinay faral di taa fenn fi indi itam loo doon waame wu mitti woo xam ne dina indi ay gàllankoor ci nit ñi ak seeni alal loolu nag moo waral kilifa yi nga xam ne ñoom lañ ko dénk ñu ne nag fokk ñu am njëlbeenu ndaje moo xam ne nii lañ ci jublu mooy fexe ba mën a indi li doon saafara ci léeg-léeg tawat yu ni mel ak ni nga xam ne itam moo doon mën a fegu ci lenn lu ni mel ndaje moomee nag ba ñu koy amal ak doon ci waxtaan ak diisoo Amadou Diallo lañ fa yebaloon. bu ñu sukkandikoo ci kuréel gii di SILS di comité interétat bi xeex lépp luy sécheresse fii ci Sahel atum 2024 nar naa bëri taw lool. comité national de gestion des inondations xam loolu moo tax mu teel a jóg amal bi lël ngir ñu waxtaanee lépp lu jëm ci boobule wàll. acteurs yëpp la ñu dajale ngir xool xayma lan la ñu war a def ngir waame gi bañ a sonal askan wi. waaw approche communautaire je pense que si la ñu mën a nekk parce que tey jii population bi man dama leen di considérer comme ay acteurs parce que bu taawee bu inondé ñoom ñooy njëkk a génn seen i kër ak seen i pelle ak seen i brouette ak seen i râteau pour jéem a xeex ndox bi kon ñooñu ay acteurs nañu te Olof Njaay dafa ne loo xam-xam demba ma demba gën laa xam demba donc bu fekkee na nga jug pour liggéeyal askan bi je pense que war nga leen mën a jege xool seen i jafe-jafe noonu ngay mën a gën a am résultat yu baax. askan bi foog nga leen di jege ñu lay wax li nga xamante ne moo nekk seen i problème seen i jafe-jafe yi nga xamante ne si moom la ñuy dund su ko defee yow mi nga xamante ne yaay ministre wala yaay maire wala en tout cas yow mi teewal état maanaam résultat yi nga bëgg di nga ko am si nu mu gën a baaxee. inondation nawet gi tout le temps day tombek gàmmu gi pendant 10 ans donc mu invité woon ñu nag ñu ñëw pour wax suñu xalaat ndax aussi jot nañu am benn année boo xam ni def nañ ko ci inondation yi muy daaw ak daawaati jéeg. yàlla sutural nañu amul woon inondation biir Tivaouane parce que nag dañ ko préparé woon aussi li mu doon wax léegi mooy anticipation yàlla def nañ anticipation parce que anticipation bi mooy ñun daaw li ñu defoon mooy on a fait def nañu 1 kilomètre 800 yoo xam ne ni dañ ko defal dañuy raccorder ay tuyauteries pour que dëkk bi bañ a taa parce que 21 points d'eau la ñu amoon yoo xam dafa doon taa. mu nekk ab waxtaan weccoo xalaat. diggante état bi ak acteurs yu bëri ngir gàttandu lépp li nga xamante ni nii mën naa tukkee ci inondation jaare ci teg ay solution yu dëgër ngir xeex waame gi. Monsieur le Président de la République dafa wax ni mbiru ndox de manière générale mu di hydraulique ak assainissement ci réew mi dafa nekk sur priorité boo xam ne bii lépp lu ñu war a def nañ ko taxaw te nañ ko baral te nañ ci ànd ak askan wi pour que ñu indi ci ay réponses maanaam li ñuy ñaan ak li ñu bëgg mooy suñu ambition hivernage bi ñu jëm ñu def ko ci ni mu gënee bu gën bi nga xam ne moo amoon daaw waaye bu ñu génnee nag loolu ñu commencé xalaat bu baax a baax ci solution yu gën a yaatu ndax bëgguñu at mu ne rek ñuy vivre la même chose war nañu fexe ba bépp gox boo xam ne daan am inondation te yëpp identifier nañ ko xam nañu lépp ndax xam-xam am na fi boo xam ne bii identifier nañ ko à partir de bu ñu génnee ci ak jàmm ñu commencé nag teg projet yoo xam ni dafay durable dafay yaatu te mooy fexe ba dootuñu wax inondation ci biir réew mi ci at yi ñu jëm incha allah. coppite gi ñu nemmeeku ci wàllu jaww ji ak urbanisation anarchique maanaam fu waay neex dagg dëkk. yooyu ak yeneen yu nu mel bokk na si taral waame gi.
gouvernement bu Sénégal dafa taxaw temm ba pare di jëf saa su ne ngir saafara inondation yi jaarale ko ci képp ku ci war a jëf nga jëf ci waaye tamit bañ cee fàtte askan wi. jërëjëf Amadou yow mi ñu teewal ñu ci ndaje moom nga xam ne la ko taxoon a jóg moo di fexe ba yenn gàllankoor yi nga xam ne nii waame wi ak li nga xam ne nii itam moo doon wàll wi da koy mën a indi. ci wàllu xabaar ba tey ñii nag ci Sédhiou lañ daje woon ci bëj saalimu Sénégal la doon seen bëgg mooy fexe ba ndaw ñi seen yaakaar ji ñu am itam ci wàllu liggéey ñu gën leen mën a jàppandal loolee nag ñu ànd ci ak ay ambassadeurs yu nekk ci bitim réew nekk ñu samp leen fii suñu réew waaye itam ak ay kuréel yoo xam ne nii dañuy nasakanoo ci jëm ci li jëm ci wàllu itam fexe ba mën ndaw ñi mën a am xëy mën a am itam ci lu ñu jàpp di ci xëy ak di ca gont ñu teewlu ci Michel Mendy ma ñu teewoon moomee ndaje. nan la ñuy def ba jàppale jeune entrepreneur yi moom mooy question bu gën a mag ci forum bi bu ñuy tuddee dialogue structuré mu doon benn atelier bi nga xam ne dajale na entrepreneur membre plateforme de la société civile waaye tam ak waa Union européenne lu ñu bëgg nag moo di wut ay jumtukaay yoo xam ne mën nañ jàppale ndaw ñi ñu nekk ci entrepreneuriat bi. dialogue yooyu dañ koy teg pour que ñu ñëw toog mën a waxtaan ak askan bi prioritairement waxtaan ak ndaw yi. ndax dañ jàpp ni ndaw yi priorité la boo xam ne tey gouvernement bi daf ko am mais wax naa léegi ni priorité boobu changé wul mooy priorité boo xam ni priorité jàng la priorité formation la priorité xëy la mais priorité engagement auprès de la communauté la donc yooyu changé wu fii bougé wul donc yooyu tey ñu mën a ko tënk nag ci loo xam ni dañuy nekk ci processus su élaboration politique bu bees. fukki ambassadeur yu Union européenne teew nañu ci forum bi bu ñu def fii ci Sédhiou xale yi nag toll nañu presque 200 ndaw ñoo xam ne ñi bëri ñu ngi yëngu ci secteur informel bi. am na ñi dawal Jakarta am na ñi nekk xamante dañu nekk coiffeur am ñoo xamante ne dañu nekk ci transformation céréalière am ñoo xam ne dañu nekk production maraîchage et tout et donc ñu wax en fait seeni problème donc c'est peut-être occasion bi tey tax na ñu mën a xayma problème yooyu ñu tënk ko plus simplement ci wàllum formation ci wàllu accès à l'information aussi mais ci aussi accès au financement parce que jigéen ñu bari tey wax nañ ne dañu am problème accéder à la terre comment accéder à la terre par rapport ak seen projet d'entrepreneuriat yi ñu am nan la ñu mën a accompagner. ci forum bi ñeenti thématique la ñu waxtaanee ci ñeenti groupe yi ñu taxawal pour xalaat nan la ñuy def ba jàppale ndaw ñi. région Casamance Ziguinchor Kolda mais mu nekk téeméer ak fanweeri ndaw yoo xam dañu jógee ci région yooyu jógee Dakar jógee Kaolack jógee Fatick pour ñu ñëw taxaw nag daf ce qu'on appelle benn dialogue direct ak état yi pour mën a discuter nan la ñuy améliorer condition wu ndaw yi ba nga xam ni daan gën a mën am taxawaay ci seen communauté mais aussi mën taxawaay bàyyi mbëkk mi bàyyi voilà wàññi yenn activités yoo xam ni dafay indi ay jàll muy Jakarta yeeg muy des éléments yoo xam ne il faut que ñu poser ko pour le améliorer ko ci qualité population. ndaje bi fii ci Sédhiou moom mooy ñaareel bu ñu def ginnaaw bu ñu defoon ci weeru octobre. jërëjëf Michel bu ñu jógee Sédhiou dañuy dellu si fii ci Ndakaaru ndax ni ki tey ci yoor amoon nañ ndaje moo xam ne la ko taxoon a jóg moo di xool taxawaayu itam gàncax gi waa ak li nga xam itam moo doon jur gi ci wàllu càmm gi loolee nag lañ ci jublu mooy fexe ba ñuy mën di am lu doy ci wàllu dund gi ci wàllu woowu loolu moo waral ci ISRA doon bërëb boo xam ne nii nguur gi da ko taxawal ngir muy saytu ay itam pexe yoo xam ne day gën a naatal itam lay doon jiw wi ak lépp lu jëm ci wàllu lay gën a tonawal mbay mi loolu moo waral jëwriñ ji ñu dénk lépp lu jëm ci wàllu alam bi teewoon ko am kàddu yu tukkee ci moom ñu teewlu ko. ab dispositif la boo xam ne ay chercheurs yoo xam ne nii ñu ngi bokk ci CIRAD bu France bokk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar ak centre de suivi écologique ak ISRA ñoo dajaloo ci benn dispositif de recherche boo xam ne nii ñu ngi ko créé depuis 2001 dañuy liggéey ci càmm gi ak ci environnement parce que càmm gi mënoo ko taqaleeg environnement parce que mala yi parce que bétail bi fi ñuy nekk foofu habitat la yoo xam ne nii ci environnement aussi la dépendre donc loolu moo ñu fi indi woon te PPZS dañuy liggéey wax naa leen ko depuis 25 ans am ay résultats recherche yu am solo yoo xam ne nii moo ñu war a permettre ñu ñoŋal càmm gi te maintenir environnement bi nga xam ne duñ ko yàq parce que boo yàqee li nga xam ne moom la ñuy wax la base mooy les ressources yi nga xam ne mooy permettre
éleveurs yi ñu mën a sàmm seen nag yi foog nga maintenir environnement boobu foog nga maintenir àllam boobu pour que duñ ci am ay jafe-jafe donc recherche yi ñu ci def yëpp ci loolu la et dañuy faciliter la chose dañuy permettre ñu améliorer niñ koy entretenir. résultats yi ñu am bëri na depuis wax naa leen ko 2001 lañ lancé PPZS bu ma jàppee rek ci ñi nga xam ne dañ leen a former ay chercheurs ñu former leen ci domaine environnement former leen ci domaine pastoralisme former leen ci domaine changement climatique bëri nañ trop man mii di wax ak yow ci laa bokk et am na ñoo xam ne ni tey ay professeurs d'université lañ ci lañ bokk am na yeneen chercheurs yoo xam ne nii ñu ngi fi nekk ISRA nekk Université Dakar nekk ci yeneen universités yi aussi ci lañ leen former et PPZS day def li ñu xam ne nii mooy aide à la décision ministère de l'élevage ak yeneen projet yi nga xam ne nii ñu ngi ciy intervenir dañuy permettre ñu mën a ñoŋal ni ma ko waxee léegi sàmm bi te mën a maintenir également environnement bi nga xam ne nii ci la sunu sàmm yi di def seen liggéey. lii itam meneen ndaje la moo xam ne moom ci wàllu wér-gu-yaram ci la ñu taxoon ñu ko doon amal war gi wér-gu-yaram nag dañ jàpp ne dafa am tawat yoo xam ne nii dañuy wàlle te tawat yooyee nag léeg-léeg soxna yi nga xam ne nii dañuy toll ci wàllu itam daanaka mucc ak bu ñu tollee itam ci wàllu toppatoo seen doom léeg-léeg loolee tawat yooyu day am ay njeexital ci seen wàllu woowu loolu nag moo waral ñu ci doon amal ndaje doon leen ci doon soññ doon leen ci doon xamal itam yan matuwaay lañ war a mën a jël ba léegi daan wàllante googu bu mënta dañ ba jeex tàkk itam mën a wàññeeku lool ñu teewlu ci Ndeye Coumba Ndiaye. journée scientifique bi nag AMS def na ko ngir képp kuy yëngu ci wàllum wér-gu-yaram daal di fay daje ñu waxtaan ci feebar yi nga xam ne day laal wàllum sëy ngir mën a ut ay saafara. yàlla dimbale nañu am na infection yoo xam ne wàññeeku na am na yoo xam ne mu ngi yokk mais même si yokk dafa am si population yi mu gën a yokk ñeneen waaye li am solo mooy nañ xam ne daanaka seconde bu nekk am na fukki nit yu am feebar bi bés bu nekk am na lu mat juróom-ñetti téeméer ak juróom fukki nit yiy faatu ndax benn infection bu ñuy wax infection par l'human papilloma virus te infection boobu lu tax muy indi ay nit ñuy faatu dafay indi cancer. li nga xam ne moo di wàllum prévention ak wàllum prise en charge feebar yi nga xam ne mën nañ ko jëlee ci sëy doon na lu am solo. hôpital moom ku fa xës ba dugg bul xool ne jigéen nga wala góor nga xoolal ne juste dama feebar et que lii sa njëriñ mooy nga wax li la indi bañ a kersa bañ la tënk ba doo ko wax complètement parce que ci loolu dina tax nag duñ la mën a faj complètement léegi nag ñun tamit suñu côté ñoo war a def de telle sorte que patients yi dina sentir confiance ba mën au-delà de li ko fa indi des fois kersa tënk ko ba mu mën a bàyyee ku mën a wax li ko indi ci hôpital. AMS day faral di organiser yeneen activité ay campagne médicale loolu pour dem si goxaat yi nga xamante ne tey doole état des na faa yegg ñu constater xam li fa ne ñu recenser sensibiliser leen bu ñu fa gisee ay cas yoo xamante ay cas sociaux la ñu jéem a leen a jël en charge lancer ay collecte ut ay bonne volonté taxaw leen ba ñoom ñu jël leen en charge comme ni mu ko waree à part campagne médicale boobu organiser na ay journée de sensibilisation par rapport ak journée mondiale de sensibilisation bi ay paludisme ay kii yooyu nëpp saa yu ñëwee dañ ciy def suñu ay réaction partager ko ci réseaux sociaux yi. assistance médico-sociale sénégalaise di AMS am na benn at ay étudiants en médecine daat koy sos mi ngi dajale ay kàngam ci lépp lu laal wàllum wér-gu-yaram bis bii nag tax na itam ba yeneen daara yi nga xam ne ñoom ci wàllum wér-gu-yaram la ñu nekk daal di ñëw bokk ci AMS. jërëjëf Ndeye Coumba Popenguine doon daanaka xew-xewu diina boo xam ne incha allah fukki fan ak juróom-benn la jàpp ñaar fukki fan ci weer wi ñu nekk waa Kër Labbe dañu koy waajal loolee nag waajtaay woowu ak mbooloo ma fay daje ak la muy laaj cam ci taxawaay ak itam waggar ci wàllu organisé ba moo waral kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaanu Kees dajaloo ngir mën a amal waxtaan woo xam ne ni lañ ci jublu mooy fexe ba mën a xool nan lañ gën a mën a waajale xew-xewu diine boobu bañ yegg ci ñu teewlu ci Philomène Constance Diagne. téeméer ak fanweer ak juróom benneeli édition bu pèlerinage marial bu Popenguine ñu amal ab CRD ngir waxtaane lépp li nga xamante ne moo di waajkaay yi nga xam ne war nañ ko def ngir amal pèlerinage
Popenguine ci anam yi nga xamante ne mooy yi gën. service yi nga xamante ne ñoom ñoo ci nar a yëngu yëpp nag ñëw wuyu si wootey gouvernance buñ jëlee li nga xamante ne moom moo jëm ci wàllu sécurité bi muy bu marcheurs yi di jóge ci point yi ñuy jóge ci li nga xam ne moom moo concerné région bu Thiès ak li nga xam ne concerné na yeneen région yi tamit ndax Popenguine dafa doon activité en tout cas religieuse bu nga xamante ne ni dafay nécessiter réunion nationale ñu waxtaan ci force de sécurité yi tamit joxe ay engagement ba nga xamante ne ni képp kuy ñëw ci pèlerinage bi ñi nga xam ne dañuy dox di ñëw ak ñi nga xam ne dañuy jël oto di ñëw seen sécurité dinañ ko en tout cas dinañ ci veiller bu baax a baax veiller tamit ci seen moomeel ce qui fait que li nga xam ne moom la ñuy woowee sécurité des personnes et des biens dinañ ko assurer ànd ci tamit ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy sapeur pompier pour que lépp li nga xamante ne mission d'assistance la ak protection civile ñoom itamit ñu jàppale leen ci bu baax ñu liggéey tamit lëkkaloo ak waa santé ba nga xamante ne képp koo xam ne soxla nga en tout cas besoin ci wàllum wér-gu-yaram di nga ko mën a am parce que dina am 15 postes médicaux avancés yoo xamante ne nii dinañ ko installer. lu jëm ci kaaraange dem ci wàllu wér-gu-yaram jaarale ci wàllum ndox courant lépp waxtaanee nañu ko fàttewuñu tamit li nga xamante ne mooy cet ga ak tamit wàllum lekk ga ak lépp lu nga xamante ne rek jëm na ci matériel ñu war ko fa soxla. tamit li jëm ci nga xamante ne moom mooy accompagnement bi AGEROUTE war a def en terme en tout cas de nivellement en terme d'aménagement de parking loolu yëpp dinañ ko def yeneen services yi tamit engagé wu lu mel ni élevage lu mel ni commerce pour contrôler marché bi ba nga xam ne prix yi nga xam ne moom lañu homologué dinañ ko respecté waaye tamit lépp luy contrôle denrées alimentaires yi ñu gën ko mën a renforcer ànd ci ak service d'hygiène lépp lu nga xamante ne mooy cet ak sell aussi service d'hygiène ànd ci ak waa SONAGED ak waa ONAS pour que vraiment cet ak cell gi mën a nekk au rendez-vous ba nga xamante ne yenn gàllankoor yi ñuy am habituellement di gis ci boy fu ay nit di regrouper du fa am globalement daal jàpp nañ ni ci degré d'engagement yi nga xam ne am nañ ko au niveau régional pare nañu pour organiser pèlerinage marial de Popenguine comme nañu ko daan defee te état yi tamit nim ci war a taxawee dina ko taxawoo comme nam doon taxawee édition yi nga xamante ne moom mooy yu mujj yi. balaa ñu fay jóge nag ñaax nañu service yi nga xamante ne ñoo ñëwoon ñu daal di rek respecter li nga xamante ne moo di engagement ya ñu fa jël ci nu mu gën a gaawee ñuy fàttali rek ne ndaje bi dafa am gannaaw ba ñu amaloon ca Sindia ak ca Mbour lépp rek ngir rek pèlerinage bi mën a antu ci anam yi gën. jërëjëf Philomène Constance Diagne gis nañ ni l'accident yi day ci tali bi day mel ni loo xam ne day gën di yokku loolu nag mu nekk loo xam ni lu ëlëm la lool itam kilifa yi seen xam-xam màcc ci wàllu saytu gi ñu war a mën a saytu kaaraange ki tali bi Saliou Seck nag nee na am na kuréel goo xam ne samp nañ ko ca port ngir itam di fa tàggat ñoo xam ne nii dañuy dawal léeg-léeg yenn machines yu mag yi ba mën a moytu l'accident yi nee na loolee nag war naa mën a doon loo xam ne nii lu ñuy bàyyi xel ak lu law itam ba yegg ci tali bi ngir ñu gën a mën a indi saafara ci yenn l'accident yi ñu teewlu ci Saliou Seck. daara la bu mucc ayib boo xam ne nii dañ fiy jàngalee ñi nga xam ni ñoom ñooy dawal oto yi waaye tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci port yi muy bërëb bu am solo boo xam ne nii mu ngi fii ci Hann Bel-Air ñu taxawal ko nag ngir jàppale ñi nga xam ne ñooy dawalkat yi ngir ñu mën a dawal ci anam mucc ayib fii nag ñu ngi ko taxawal ci atum 2010 boobaak léegi tàggat nañ fi ay ndaw yu bëri. ci formation wu ñaari at yi formé nañ ci presque juróom-ñetti téeméer. bu dee ñi nga xam ne nag formation yi gàtt yi 3 weer ba juróom-benn weer moom tàggat nañ ci daal lu ëpp 1,000 ak 3 téeméer bu dee nag ñi nga xam ni ñoom ñi ngi liggéey di ñëwaat ñu leen di tàggat boobu moom tàggat nañ ci daanaka lu jege 20,000. fii nag ay jumtukaay mucc ayib lañ fi indi ngir tàggat ñi nga xam ne ñoom ñoo fi ñëw jumtukaay bi nag nga xam ne dañ ko duppee simulateur nag dana tax ba ñi nga xam ne ñoo fi ñëw seen tàggatu ñu gën ko amal ci anam yu mucc ayib. ay simulation yu réel la yoo xamante ne si boo ci nekkee daf lay permettre nga am la bonne pratique ci wàllu dawal bi donc boo nekkee ci terrain bi application rek lay laaj. am nañ ay module yoo xamante ne si ay théorique la pour mën a nit ki mu mën a am sécurité ci wàllu dawal bi.
parce que am na loo xamante ni si ay erreur la nit ku waru ko di ko def pour di dawal war na mën a fexe ba ay ñi nga xam ñoom la yàpp mu yóbbu leen ba fa nu jëm en toute sécurité mais boobu dafay fekk moom it mu am sécurité xam lan aussi lan mooy sécurité. beneen bërëb bu am solo nag nga xam ne nii bokk na ci tàggatu yi nag mooy fi nga xam ne nii fii la oto yi nekk fii nag dañuy jàngal ñi nga xam ne nii ay dawakat lañ nan la ñuy demee waaye tamit nan la ñuy dikkee Modou Diouf nag bokk na ci nga xam ne nii moom mooy jàngal ñi bokk ci ñi war a dawal BRT bi. ci côté pratique bi dafa am maniabilité am côté circuler bi nag ñoo ngi koy def ci biti. mais côté maniabilité piste bii la ñu koy defee pour manœuvrer comme par exemple les manœuvres professionnelles yooyu aussi da nga koy jàngal comme mise en quai les manœuvres professionnelles comme créneau et puis un rangement à bataille da nga koy jàngal nit ki boo koy jàngal dawal ci piste da nga koy jàngal et yeneen xeeti manœuvres yi comme slalom bi yooyu yëpp ci piste bi la ñu koy teg ak suñuy kon pour jàngal élève bi naka lay manœuvrer otom en toute sécurité. fii nag dañ fi amal sax lu ñu duppee théorie ak pratique muy xale yi dañ leen di jàngal ci saali waaye tamit dañuy génn ci biti ngir gën leen tàggat loolu tax sax ñoom ñu xam bu baax nan lañ war a def ngir ñu dawal oto yi. laa ñoo dawal dañuy def vérifier oto bi si ba xam amul ay manquement ay fuite ba xam ndox bi sennul ou bien huile bi tamit sennul amul ay bënn ci biir loolu yëpp dañ koy vérifier parce que. booy dawal tamit da nga war a sóoraale da nga am benn preuve de responsabilité bi da nga war a sóoraale tamit ay bakkeen nga yàpp loolu yëpp dañ ci war a bàyyi xel moo tax surtout pneu moom dañ ciy bàyyi xel lu bëri parce que la plupart des accidents pneu yi ñoo koy waral vérifier si pneu yi baax na wala après ñu xool ba xam manqué na carburant eau surtout eau parce que bu manqué eau rek oto bi mën na chauffer mën na indi leneen parce que mooy indi ay joints yi lakk yi et tout ça. muy ñu xare ñoo xam ne nii dañ leen di tàggat fii nag lii nag mooy wane ne centre bi mën na amal liggéey bu am solo ngir ñu xeex accident yi nga xam ne dañ koy nemmeeku ci yoon yi. ñëpp xamoon ni secteur portuaire bi accident yi dafa amoon accident yu metti mais tey bi centre bi amee di former ba léegi surtout maillon bi ñu naan docker yeeg conducteur yeeg yooyu ban ci commencé di former ba léegi ñi ngi gis ni nag accident yi mi ngi wàcc. looloo tax ñu am yaakaar ni tey accident yi yëpp tamit di am ci tali bi bu doon chauffeur yooyu formé nañ leen ñaax leen xamal leen seen ay responsabilité jàngal leen seen métier tamit lan la parce que métier bi rek du dawal du code de la route dafa am yeneen ak yeneen yu mu laaj. ci loolu sax ñoom taxawal nañ fi lu ñu duppee certification muy kayit goo xam ne dañ koy laaj ñi nga xam ne dañuy dawal ci yenn woto yi. am na entreprise bi nga xam ni tey benn chauffeur am du dugg ci dépôt am te amul kayit bi parce que certificat bi jógee fii si centre bi ñu ngi siy liggéey nag ak autorité portière parce que bu ñu xoolee marchandise yëpp soit port lay jóge wala port lay ñëwaat foofu moom tamit suñu arrivé installé loolu ku amul chauffeur bi wanewul carte professionnelle am doo dugg ci biir port bi dina tamit wàññi lu bëri di ñaaxaat aussi ndax transporteurs yi aussi tey am na ay Dakar dem dikk ngeneen boo xoolee accident yu bëri doo gis yooyu ñu leen di kii parce que ñoom dañuy sensibiliser seen chauffeur yi te duñu pardonner aussi yenn erreur yu chauffeur di def donc tamit ñaax aussi transporteurs yi am na tey outils yu bëri yu ñu mën a utiliser fonds financement mi ngi fi ak yëpp nga xam ni tey dinañu former seen chauffeur yi ñaaxaat leen ba ñu xam. lu ñu duppee certification nag nekk na lu am solo lii sax dina tax bañ mën a xeex accident yi fii ci Sénégal loolu tax sax ñu ngi ñaan nguur gi ngir ñu jël seen jumtukaay yëpp ngir képp koo xam ne da ngay dawal camion waaye tamit da ngay dawal bus nga am kayit googu ngir nga mën a dawal woto yii lii sax dina tax bañ mën a aar kaaraange ñi nga xam ne nii ñoom ñooy faral di nekk ci yoon wi. jërëjëf Saliou Seck am na ay gendarme Sénégal yoo xam ne nii dañoo war a dem ca République démocratique bu Congo ak ca Centrafrique dem ci si turu mbootaayu xeet gi ngir artu fa jàmm loolee nag mu doon waajtaay ba ñu doon tàggatoo ak ñoom nag ak doon leen yeb ak doon leen waajal kii doon itam général de brigade Pape Diouf moom mi nga xam ne moom lañ toftal ci kilifa gi jiite gendarmerie moo doon jiite moom mee ndaje Moussa Mané yàlla lañ fa yebaloon. joxe drapeau bi dafa nekk lenn loo xamante ne dafa am solo bu baax a baax ndax day wone jeextal formation bi nga xamante ne contingent wu gendarmerie def nañ ko ci diiru ñetti weer ngir ñu waajal li nga xamante ne mooy seen déploiement fële ci république démocratique du Congo ak république bu Centrafrique. loolu moo tax commandement bi daal di jël occasion bi daal di dellu si bu baax a baax ngir ñaax ñi nga xamante ne ñooy éléments yi yu war a dem ci ñaari mission yi la. dafa am également ay valeurs Nations Unies
yoo xamante ne nii boo demee ci beneen réew di fa wallu police locale ngir gën a stabiliser réew mi ngir institution yi dellu si ci fonctionnement normal da ngay dem ak humilité doo fa dem mel ni koo xam ne da ngay ñëw di leen jox ay leçons da ngay dem ak respect diversité parce que seeni culture amaana ak suñu culture bokkul donc valeur yooyu dafa am importance gannaaw valeur militaire yi nga xamante ni moom moo tax ñu ràññee gendarmerie nationale bu Sénégal. ñetti contingent de police de stabilisation FPI pour ñaari mission contingent bu nekk mu ngi am 180 éléments ñaar dañ koy yóbbu fële ci République démocratique du Congo ci cadre MONUSCO ñetteel bi day dem fële République de Centrafrique ci cadre MINUSCA mu nekk sas bu rëy pour ki nga xamante ne moo commandé contingent yi. ñaax nañu bu baax a baax ñaax nañu ndax wax nañu lan la ñuy xaari fële fa la ñu war a dem ndax dañ fa war dem pour représenter Sénégal comme diplomatie sénégalaise la ñu fay prolonger en tant que étant des militaires bu ñu fa demee xam nañ li ñu fay xaar ndax préparé wu nañ ci loolu liggéey nañ ci baax a baax def nañ formation bi ci war ba kenn ku nekk si ñun fi mu nekk nii pare na bu doon suba pare na pour man dem pour def liggéey bi ndax li ñu fay def non seulement gendarmerie sénégalaise dañuy représenté mais également toute la nation sénégalaise dañuy représenté. di dellu si di leen di fàttali seen statut diplomate général de brigade Papa Diouf nee na ñi nga xamante ne ñooy contingent yi passé nag wane nañu tamit seen sawarte waaye tamit wane nañu lu rafet ci seen wàllu liggéey yi contingent nag war nañu sukkandiku ci liggéey yi nga xamante ne ñeneen ñi def nañ ko ngir ñu gën a siggil Sénégal rawatina gendarmerie nationale. ci loolu nag day ñaax ñi nga xamante ne ñooy commandant yi ñu daal di taxaw bu baax a baax ngir ñu mën a suivre règles yi waaye tamit di ko gën a appliquer. général Martin Faye mooy ne donte dinañu sori Sénégal trop dañu war a bàyyi xel na dañoo bàyyi ginnaaw seen njaboot dañoo bàyyi ginnaaw gendarmerie nationale dañoo bàyyi ginnaaw forces armées bàyyi ginnaaw Sénégal bu ñu fa teewee yi tamit seen giiru liñ fay nekk dañoo war a fexe ba nga xamante ne ni wayu Sénégal ak rayonnement diplomatique u Sénégal dafa war a gën a jëm ca kaw ci seen comportement ci seen liggéey saa su ne. ca République démocratique du Congo wala ca République bu Centrafrique nekk na ay dëkk yoo xamante ne sori nañu lool ci Sénégal ba tax na 540 éléments yi ci ñooñu 109 personnel féminin commandement bi dina leen suivre bu baax a baax ba tax na nag mu ngi ñaan ñi nga xamante ne ñoo nekk ci mission bi ngir ñu farlu pour ñu mën a réussir mission bi le jërëjëf Moussa ci réew mi nga xam ne moo na réewum Tchad day tey dañoo xëyee wote boobee nag ngir yeesal seen kilifteefu réew ki nga xam ne nag moo doon Seydina Aline Fall jàngatal nañu ko ñu teewlu ko. élection bi am ca Tchad war a dakkal transition bi nga xamante ne nii nag amaloon nañ ko ca dëkk ba ca atum 2021 ba léegi gannaaw bi nga xamante ni ki fa nekkoon président di Idriss Déby faatoo ci ay xeex yi amoon ci digganteem ak i tamit rebelle yi. lu ëpp juróom-ñetti millions électeurs ñoom nag ñoo waroon a dem tànn ci fukki candidat yi nga xamante ne ni ñu ngi sàkku nag jiite réew moomu di Tchad Mohamed Idriss Déby mi nga xamante ne nii nag moo nekkoon ca bopp réew ma nekkoon président transition ca 2021 ba léegi nag gannaaw bi nga xamante ne nii faat nañu papam mi fa nekkoon président moom la ñu jàpp ne moo nekk favori ci élection boobule waaye nag ki nga xamante ne nii moo di rivalam te nekk premier ministre de Succès Mara moom tamit nee nañu nag ba moyul dina indi surprise élection bi nag di war a dakkal ñetti at yi nga xamante ne nii militaires yi nekk nañu ci bopp nguur gi foofu la ci dëkk ba résultat provisoire yi ñu koy xaar ci ñaar fukki fan ak benn ci weeru mai waaye résultat définitif yi ñu jàpp ne ci weeru juin nag lañ ko war a mun a nag fësal second tour dinañ ko amal ci ñaar fukki fan ak ñaar ci weeru juin bu fekkee ni benn ci candidat yi amul téeméer boo jël ci nag suffrage yi juróom fukk élection présidentielle bi nag ñu fàttali ne mi nga am si jamono ju nag tar ci Tchad ci wàllum économie waaye nag seetlukat yu bëri jàpp ne Mohamed Idriss Déby faw mu jaar ci élection bi ngir légitimer li nga xamante ne ni moo di nguuram bu fekkee ne moom génn na vainqueur ci nag scrutin boobule mu nekk élection bu bëri enjeu ndaxte ñenn ci nag figure politique classique ci dëkk ba ñoom yaakaar nañu ne war nañu nag mën a yootu li nga xamante ne moo di fauteuil présidentiel bi foofu la ca Tchad. jërëjëf Seydina ci wàllu tàggeeram rawatina football ci suñum réew
ni ki gaaw ak dibeer bi doon nañ amal ay jongante ci ñi nga xam ne ñoo féete kaw ci championnat bi waa Jaraaf nag ñoom ñoo gañe waa Tëngéej FC 2-0 mel na ni nag li nga xam ne nii moo doon daanaka raw boobee ñu war a raw ñi nga xam ne waa Tëngéej FC ñoo ko jiitu day ci ñette ay bés ñoo ci des mel na nag waa Jaraaf ñu ngay gën a jege ñooñu ñu teewlu ci Fatoumata Savané. mu des ñeenti journée ci championnat bi rek ñi nga xam ni ñooy AS Jaraaf daal di jege bu baax ka nga xam ni moo nekk ci bopp championnat bi ñeenti poñ rek moo dox seen diggante. ñi nga xam ne nag ñoom ñooy sol vert et blanc yi depuis 21e journée yi dañoo rek daal di jege woon lool ñi nga xam ne ñooy waa Tëngéej FC waaye nag ginnaaw daan bi ñu leen daan 3-0 ci ambiance bu am solo foofulee ca stade bu Ngor ñi nga xam ni ñooy waa Médina nag dañoo rek daal di taxaw ngir nag xeex la nga xam ni mooy première place bi. bi ñu dooree match bi nag yàggul dara rek ñi nga xam ni ñooy waa Jaraaf wane seen bopp Emete Ndeng moo daal di dóor benn bal poto bi daal moo daal di sauvé ña nga xam ni ñooy waa TFC. bi ñu demee ba yegg ci fukki simili nag ci la Souleymane Cissé daal di mën a nag taal caax yi daal di dugal benn ci noonu sax la ñuy demee ci noppalu bi 1-0 pour ñi nga xam ni rek ñoom la Malick Daaf di tàggat. bi ñu jógee ci vestiaire yi dellu si ci terrain bi ñi nga xam ni ñooy waa Tëngéej FC gën a wane xarañ daal di jël contrôle jeu bi yore nag bal bi waaye nag fi ñuy lajjee rek mooy bal moom mënul dugg ci kaw waa Jaraaf yi. bi ñu demee ba 75e minute ci la Emete Ndeng daal di dugal ñaareelu but bu waa Médina mu mel ni nag ñi nga xam ni ñooy supporteru Rufisque yi ñoom commencé woon nañu wane seen jàkkare. 81e minute la Jaraaf dugal ñetteelu butam kii di Ababacar Sarr nag moo def li ni mel. match bi ñëpp ñu ngi ko doon xaar parce que xaaroon nañu am match bu neex entre deux belles équipes parce que Tëngéej bi championnat bi commencé ba léegi mu ngi taxaw ci place am naqaree gagné bu génnee gagné bu recevoir gagné Jaraaf nag comme ni ñu koy waxee peut-être phase aller bi ñoo jëloon paie mais après bëri na ay match ni lu ñu def peut-être loolu tax na aussi waa ji jiituñu mais terewul am nañu gëm-gëm am nañu humilité ñu ngi liggéey parce que xam nañu football ku nekk da ngay am sa temps fort am say période l'essentiel on a bien géré les gosses ont bien joué ils ont maîtrisé le match on a marqué 3 buts c'est pas n'importe quelle équipe seen contre Tëngéej. match la boo xamante ni match la bu ñu dëgmaloon yaakaar na mën na si am ndam mais tey am ay bis yu mel noonu adversaire bi tey ñëw na moo ñu gën a nekk si match bi gagné nañu kon da ngay xam ni kon da ngay féliciter adversaire bi aussi. Jaraaf nag amaat taxawaay bu baax ci kanamu Tëngéej FC mi nga xam ni ñeenti journée moo ko desee ndax mu wane nag ne moo fi teg tànk mu doon nag suspense boo xam ni ñi bëgg football ñi ngi koy xaarandi te dina dem ba dernière journée ci wàllu championnat bi li ñuy ñaawlu rek mooy violence amaat na bi match boobu jeexee. jërëjëf Fatoumata ci wàllu tàggat yaram la ñuy des sax waaye nag fii wàllu làmb la ndax incha allah juróom-ñeenti fan jàpp fukki fan ak ñaar ci weer wi ñu ne ca Mbuur dinañu fa amal drapeau bi nga xam ne ci wàllu làmb moom la ñu dippee njiitu réew mi loolu nag muy laaj waajtaay moo waral kilifa yi ngànk lépp lu ni mel ci diwaanu Kees nga xam ne moo jaboote Mbuur ñu amal ndaje seen biir ngeen mën a xool nan nañ koy organiser ba dara du ca sooxe ñu teewlu ci Fatoumata Banel Ba. axlu lamb ci bopp ba di président bu CNG bi ñu ngi waajal bu baax li ñuy woowee drapeau du chef de l'État ñu nar ko amal ren ji nag ci département bu Mbour ci stade Caroline Faye mu nar a dajale nag lu tolloog téeméer ak juróom fukk ak ñeenti athlètes yoo xamante ni bii fépp la ñuy jógee ci Sénégal muy nag ñaar fukk ak ñeenteelu édition bu drapeau du chef de l'État mu di ab événement bu am solo boo xamante ni bii faaw ñu laaj organisation bu mucc ayib loolu moo waral nag ñu amal fi CRD bi nga xamante ni bii képp kuy chef de service teewoon nga fi drapeau du chef de l'État bi nag moo di bu njëkk ci nguuru ki nga xamante ni mooy président de la République Bassirou Diomaye Faye. ku wax championnat phase finale championnat national wax ay nit ñu bëri ñu war a ñëw ñu war ci ànd ak ñoom fexe ba ñi nga xam ne dañuy ñëw di suñu ay gan ñu fexe ba seeni sécurité seen kaaraange ñu sàmm ko sàmm seen kaaraange bopp mais aussi sàmm seen kaaraange moomeel mu nekk ci stade ba wala fa nga xam ne dañ fay dal waaye tamit ñu fexe ba képp ku fa ñëw fexe soxla assistance mu nekk assistance nga mën ko am ak ndax dinañ fa teg un dispositif de couverture de protection civile ba nga xamante ne que ni sapeur yi dinañ ànd ak stagiaires yi. événement bi nag ñu ngi ko tënk ci budget bu toll ci juróom-ñetti fukk ak juróom-ñeenti millions. ku doon indi 10 personnes par délégation wala 11 personnes par délégation soo demee indi 17 par délégation naturellement le budget dafay yokk loolu moo tax budget bi yokk nii au moins
de 0,6%. boo ko calculer boo jëlee par exemple su nekkoon da nga nekkoon ci 70 millions en budget précédent léegi da ngay ñëw dem basculer vers 90 millions en budget n'est-ce pas actuel. ci wàccaayu Jeux olympiques de la jeunesse bi nar a am ci atum 2026 fii ci Sénégal nag ren ji nag ñi ñuy woowee petite catégorie dinañ compétir boole koog yeneen yi nga xamante ni bi daan na am at mu jot. génération 2026 mooy xale yi nga xam ne tey am nañ diggante 11 ans ba 15 ans ñu war a indi 3 garçons ak 3 filles ñetti góor ñetti jigéen la délégation bu nekk war a indi gannaaw ca lam doon def ci cosaan mooy indi 5 góor enseignants loolu mooy vraiment l'innovation majeure. beneen aspect mooy que ne ren beneen innovation mooy buggunu sport bi rek fës wala ñu fësal ko dong parce que dañu ne xam nga ren dañoo am ministre de la jeunesse des sports et de la culture te loolu nag ñett yooyu ñoo ŋànk làmb. beneen innovation bu am solo boo xamante ni bii dina am ci at mi nag moo di aspect culturel bi maanaam aada ak cosaan bi ñu bëgg fësal bu baax fii ci Mbour. ginnaaw bi nga xamante ni amaloon nañu drapeau du chef de l'État ci atum 2019 nag atum 2024 Mbour nar ko dalalaat bu nekk nag événement bu am solo bu jëm ci wàllu lutte traditionnelle. jërëjëf Fatoumata jërëjëf tam mbokk yi ci teewlu bi loolu moo doon defiru son ci àll xabaar dëppoog li ñu cëlloon ci àll waxtu li ñu def moo di leen ñaan gaal mu ci géeju xew